Maodo demoon na bay jiite syndicat yi yàlla da ko mayoon muy ko xam nit xam àddina ba tax liggéeykat yaa ak seeni kilifa ñépp àndoon ak moom. xeexam mi ngi ko tëraloon ci laaj lu yomba jot luy woyofal liggéey di neexal dund. la mu daan wut mooy lu yombal nekkinu liggéeykat yi. waxam moo doon digle lu mënu la ne lu muy jariñ jot lu jaadu doy na ndam. doonte ñépp ànduñu woon ci gis-gisamit wóolu woon nañuy pexeem gëm ni day ànd. Maodo moom talul woon politique ak syndicat ne amul woon jotam. si woon na cim paj ba moomatu ca woon boppam. l'hôpital la dëkkoon mu fees dell ki jarag ndax nit ñi tàmbali woon nañoo bàyyi maaman ya nga xam ni ak lu jàngoro wuute daawuñu weesu xob ak reen ya ñuy joxe. jamono jooja la Afrique bëj gànnaar doon yëngu. koo gis ma nga këyitu xibaar werante wa bari lool ñii ànd ñii xaqante yi tegante dënn ñii mottalantey xalaat ñii weddante. moo ndax du looloo jur Afrique gu bees gii fekk notkat ba bëggul woon lu dul gënnoo ñodde ci boppam fàbbi sunu xel ak sunuy aada. bala nga daan am lu la neex danga dëppoo kask te sunu karaw gu baramu gii doy nu kiiraay. ku ne këpp sa gënni moqi sol sa kilot ju weex ju la yam ciy pooj. bu dee jigéen robb bu gàtt ba say lupp ni fàng say tànk mel ni gàmb ngay daagu. ña maase woon ak jamono jooja ñoo xëy rekk gisandoo ni lii ak ndof dong la. jamonoy dox wàññeekootul. wax ja yëngaloon Afrique sowwu jant gépp moo doon seet yoon wu jub wu nu mën a jaar ba génn ci moomeel. tëj nañu tey jàmbaar góor ñu am fit dara bu ñu jàppee ñii ñeneen dal di jóg topp ca seeni tànk wéyal xeex ba. sunu maas ga nag la yàlla mayoon nu taxaw ci diggante ñaari jamono yooyu bokk ci taarix gu noteel ga ak gu moom sa bopp gi. nu doon ndaw yu gëm lanuy wut ba lu nu sumb mu antu. ba nu jotee sunu bopp it bu nguur gu bees ga doon ginaar nu ne noo fekke ba muy tostan noo njëkk sampuraayi réew mi woy bàkk wi. booba dama daan dégg ñu naan nanu boole lépp luy doole askan wi ndax bu parparloog péete mënu la ñàkk ci diggante bii parteeg bee. wii tëralinu nguur ak wee it fawu ànd ak déggoo jiitu ci xol yi ba réew mi doon benn. ñu bari ci nun dem ànd ak parti bi fi ëppoon yeesal dooleem ndax booba dugal loxo ci mbir ma ba jariñ réew mee gënoon banque say yoxo mbaa di dunde xalaat yu fi dëkkul. Moodu ku yeewu la woon dafa daloon di yóbbu sàndikaay ñu àndeek nguur ga te daawul laajali ñoñom lu dul lu jaadu lu mën a ne. moo ne terewul woon muy xultu ne ambassade yu bari yi ñu samp fu ne teeloon na ci sunu réew mu néew doole mii. xaalis bu bari boobu ñuy wute tur di ko wutey gan ak a ganale yàq la. xajoon na ci liggéeykat yi ñaata payoor lañu ci mënoon a yokk ñaata école ñaata jumtukaayu l'hôpital lanu xañ. yaak Maodo yéen a ka daan déglu fu mu tollu naan alal jooju ñaata mbedd lañu ci mënoon a guddronge. nun danoo amoon maanaa te kawe waaye sa goro gis bànneex ba nga nekke woon ak doomam gis doomam di gën di bari tànk sa mbaaru baay. ñuy wax sa yaay di sol yaram ak summar ñiku sa goro toogatul xalaatatul woon lu dul nu muy fayyoo naqar wa ko sa sëy ba yóbbe woon. xam naa xel ni maa ngi lay yëngal di wokk sa góom waaye nu may def weetaay beeg tëju bi ma sañu la bañ a tax faawu may fàttaliku yaayi Maodo nun tànnabu lanu ko daan wax. ñeneen ñi say nabu santam doon wa am maanaa ca siin juuf ñoxo doonay buur siin. moom ma nga woon ca démb rek li xew tey nii àddinay soppeekoo yegalu ko woon yaramam dara safu ko ci. démb la xamoon moom la gëmoon dëgër këng ci sidditu buuram gëm nag ni dara tey joxe ngor boo ko waxaan rek mu wiccax bopp ba ni lu réer ci judd feeñ ci jikko. te nag yaayi Maodo àddinaam neexul woon dafa teeloon a ñàkk jëkkëram jamu bëgg woon ci xolam takku ba yar taawul bii di Maodo ak ñaari doomam yu jigéen ya ba ñu ña sëy fa mu ware. bennam bu góor bii di Maodo mu uuf ko ni segg mu jur lu mu la mas a giiñal
ci bakkanu benn bu góor bi muy noyyee jeex na. tey benn bu góor bi nar koo rëcc ndax ne tëgg bu bon bii yeesub géwal nde géwal njiglaay la waaye tëgg lu mu jege lakk ko ni safara sa ca mbaar ma. ba nu nee ci sunu jàmm fàtte sa waxi sëy yaayi Maodo moom guddi bëccëg ma ngay xalaat nan lay def ba fay tëgg bi borom. ba bis mu ni day seeti rakkam Farba Juuf borom dëkku jaxaaw man la ab valise tànn yenn yéreem yu baax lem ca yeppeñe ba mu fees ak dugg yu jafe mbaa bariwul siin. jëndal doomi càmmiñ yey fooyukaay wutal càmmiñ laak ñeent jabaram ay kuppa ngi ndimo lépp mooru tuuti xaalis lem ci nafaam lettu fuddanu solu takkaayu ba jekk daldi dem. yoonu Tëngéej wi léegi bu ñëwee ba jëm ñaajo day def ñaari xàll wu nday joor wi jaar Mbuur dem Siin Saalum wi ci des jëm Cees romb Tiwaawan wuti Ndar fa doon pee yu Sénégal. Tànnabu nag amul woon yoon yu neex yooyu waaye fa mu toog ca kaar ba ni tekk yëgul rang-rang jaag yoon wu naqari wa xol baa nga ca bërëb ya mu màgge xel yu metti yakaar bay daw jëm ak moom foofa mu xalee loolit teewu ko woon a xàmmee àll boobu mu miin lool. Sinjaa boo ko weesoo ci sa càmmooñ Popenguine fa gurmet yay màggale Pantarkot ca yi di jaar fii ci doomu aadama yu nekkatul te àll bi moom ni dégg ba tey jii. Tànnabu xam ni nit du dara boo ko seetee ci àll bii dara jógul àddina yàgg safu ko foofu la mani nit ay guyi-guya ngi tàllal bànqaas yu dijji yu fastoo jëme asamaan ay nag di jéggi tali beeg seeni daat mel ni ñuy xeelu oto bi naan ko faale wunu la. sàmm seeg seen caayu yu gàddu yat mbaa ñu koy wëndeel di leen xàjj. nit ak mala lépp àndandooy sàmmandaay la muy xalaat lépp nag teewul saa bu ñuy dajeek oto Tànnabu day gëmmu fatu fitam dekkuwul camion yu mag yee ca sëf yu rëy ya. jumaay Medinatul Munawwara ju rafet jii tabaxaguñu ko woon ngir lislaam bi waaye ngëm gi yëkkati ñépp benn la. julli gi amoon na góor ak jigéen dañu daan toog ba sës ca peggu mbedd ma. Tànnabuy xalaat boo bëggee xam ne aada jógu fi dangay génn Ndakaaru. àllu Njaasaan baa ngi ci sa càmmooñ bari dëkk fees dell la ki golo ñuy ñoy ci naaj wi ni ñu màndi. Caajaay Taataguine Njurub Njuujuuf Fatick peeyu Siin kaar baak coonoom gël-gëlam ak rang-rangam jàdd càmmooñ rang-rangeti. jaxaawa ngoog nag jaxaaw peey dëkku buur jaxaaw fi buur yi juddoo feeru fi jaxaaw dëkku maam ya jaxaaw mi mu bëgg ci xolam màkkaanu buur yeeg ëttam yu yaatu xol ba diisati na mu koy dalee saa bu ñëwee kër baayam gii. laataa muy def dara Tànnabu dafa laaj ndox ak ndes jàpp julli siyaare xabru maamam ak bàmmeel ya ko wër ni màwwu te bu ci nekk ka mu koy fàttali xolam gën a tee fudd. foofa ca jaxaaw dem si yàlla yaag way dund yaay dëkk ndax ku falu buur bu ñëwee la muy jëkk a def mooy jëmbat ci ëttam ñaari garab yiy séq bàmmeelam bis bu génnee àddina. Tànnabu sànni ña tëdd ñaan yu mu tibbe ci xolam kanam nga naqareeti ndax bërëb yu màgg yooya da koy fàttali jonjong ya daan jiin ak a bàkk maamam ya. lii taxoon mu waat ni moos yow Aysatu lu seetaan ngay gàkkal juddoom bi. Tànnabu diineeg cosaan la boole woon gëm moo tax mu fàttaliku ne waroon naa sotti ji soow ca dexu siin nga dale la ko tuur ya àndandoo yooyu bët dul gis waaye bu soobee yàlla ëllëg dina xëy yóbbu fa sarax neexal leen ndax ñu aar ko musal ko ci bët bu aay. Tànnabu daldi jot nag cëram ñu teeru ko ni ñuy teeroo buur moom miy magu boroom kër gi kenn xalaatu ko nuyu te sukkoo la gën ca cin ya lañu koy taaj te du bokk kenn fu ne waay jóge fa sargal si ko. loolu fàttali ko ni ndono rekk a wóor fàttali ko jaloorey maamam buur siin pënd xare yaag dooley naar yu góor ya deretam ñu lugati ko mu gën a tee gëm ni judd rekk kay dëgg. lim ba ñuy lim jàmbaar ya féeru delloo si démb kooraaya yëngu cuuraay lay gilli si diitam jógati mu feesati dell ak fit daldi woolu càmmiñ la ne ko dama bëgg gone ci sama wet def ko sama wettalu xol def ko ni sama bopp muy samay tànk di sama ndeyjoor.
maa ngi jëm si mag te ba xale yi sëy ak tey kër ga dafa wéet. booba day Aysatu yow dong la doon xalaat aka wut nu mu fayyoo waaye tuddul sa tur. mbañeel ga mu la bañ ŋaawu ko càmmiñ la. kooka it dal di koy tontu ne ko loolu day ci yow la aju masuma laa jox kenn ngir bañ laa sonal ndax goney tey dañoo naqaree yor. jëlal Nabu tuuti sa turandoo yaa ko moom ay yaxam laa la laaj. taan Nabu am la mu bëggoon bég lool yebaat walisam duy pañeem ak lépp lu am ca kaw ga te jafe ci taax yi cere ju wow dige-dege dugub nen soow ginaar ni nikk ndey joorub Nabu tuuti dal di ñibbisi.